lii mi ngi jóge ci Cheikhul Khadim jëm ci buur ba Jolof Samba Laobé Ndiaye sëriñ bi dafa mustu ci seytaane sant suñ boroom daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni lii mi ngi jóge ci jaamu yàlla bi nga xam ne doyloo na sëkk li ko boroomam defal muy Ahmadou Mbàkke jëm ci buur ba Jolof Samba Laobé. maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox sa wàccuwaay di la xamal ne ndaw li nga yabaloon agsi na jottali na ma say nuyoo wax na ma it ne dangay sàkku ma bindal la laabire goo xam ne di nga ci mën a waaroo looloo tax ma bindal la lii. na nga xam ne àdduna du la jox lu dul loo xam ne da koo nangoo ci say moroom du jox say moroom it lu dul lum nangoo ci yow maanaam bu tayee mu ànd ak yow bu subaa mu woon la ginnaaw bu tayee mu reeloo la bu subaa mu jooyloo la. ginnaaw noonu la demee nag na nga fexe ba bul waru ci ree yi ndax àdduna kat day wore te day naxe te foo ko gisee muy ree balaa yàgg rek mu soppi xar kanam kon loolu na nga ci bàyyi xel. maa ngi lay digalit na nga góorgóorlu sa kem kàttan ci dimbale way néew doole yi ak way ñàkk yi te nga wan ginnaaw lépp loo xam ne ak tooñ la akuk jaay doole ndax kuy tooñ faaw dina mujj rëccu te kuy jaay doole faaw dina am bés. bul fàtte mukk ne nguur gii nga yor tey ak doole ji mu àndal yaa ngi ci jot ginnaaw bi ko àdduna fuqatee ci loxoy ña ko yoroon ñoo xam ne ñii dañoo mujj faatu ñii dañoo folliku te it noonu nga ci jotee noonu képp nga koy ñàkkee faaw bis dina ñëw nga faatu wacc fi nguur gi mbaa nga folliku ñàkk nguur gi. ginnaaw noonu la demee nag na nga góorgóorlu ci lépp loo xam ne dalay jëriñ àdduna ak àllaaxira. ndénkaan li ma la doon dénk fii la yam ma di la xamalit ne soo jëfee lii ma la wax yow képp lay jëriñ soo ko jëfeewut nag lépp lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. ndénkaan lii sëriñ bi dénk buur bii nag mbokk yi ndénkaan la lu am njëriñ loo xam ne képp ku yor ak ndomba tànk moo xam gu mag la wala gu ndaw gu diine wala gu aada war nga cee bàyyi xel ndax dina la amal njëriñ.